ma wax ju rëy jooju yi nga xam ne doomu aadama wax na ko di dàll di tudd alquranul karim di tudd ab sëriñ jàpp ne ñu mel noonu askanoo am nañ foofu responsabilité bu rëy ndax amu fi kenn kuy taxaw di wax naan nangam sama sëriñ te sab sëriñ xamul ne yow mooy sab sëriñ ku dégg sab taalube wala ki nekk ci sa gannaaw wax ju mel noonu nga ne ca cell yéen a ko bokk moo mën a nekk yéen a ko bokk boo ko déggee ne ca cell su fekkoon ne diine lislaam a taxaw tey diine lislaam moo taxaw tey nit wax ju mel noonu dañ koy jël tuubloo ko mu tuub ci kanam ñépp ñu dégg su kee dafa tuubul dañ koy rey loolu tubbi la génn lislaam la waaye ji lim taxaw nii wax ko ci alquranul karim su fekkoon ne ca mbindum sëriñ ba mu gëm ca la ko nit wax tey Sénégal lépp jóg na taxaw te kenn du toog nit taxawoon ne samay dal la gën mbindum diw sàngam sëriñ soosee nga xam ne ñoom la ñuy askanoo kon jàmm dana yeex a amaat ci miw réew lu ne da nga ko dégg da nga dégg marche da nga dégg ay mbooloo yi daje ci télévision xeetu wax bu nekk da nga ko dégg ci suuf bi loolu amee ba léegi ñëpp ngi ne kërif dara xewul wallahu almustaan